lu ñuy lekk la doon, yeneen ñaar yi lu ñuy rendi lay doon maanaam lu ñuy rendi ut ci 129 loolu nag dafa bokk ci dëgg-dëgg sirru bi ak dëgg-dëgg secret bi moo tax du ma ko mën a jàllale. xaatim bi it du ma ko mën a jàllale ndax wax ci day leer bu ko defee ku koy dégg xam ne dama am lu may bëgg a jàngale rek waaye du secret bi laa bëgg a jàngale, nekkul na secret bi laa jubloo jàngale. léegi yow mi nga xamante ni da ngaa toog ci sa bureau wala nga toog ci sa boutique wala nga toog ci sa liggéeyukaay, sëriñ bi nga xamante ni moom moo lay teel kurus tam teg ko ci xam-xam, teg ko ci sirru, teg ko ci baatin, ak fayam yombut. boo gisee yenn saa yi maanaam prix yi may faral di dugal ci sama post di ko leeral maanaam muy xaw a am ci ñoo xam ne diis ci ñoom, lu mel nii moo koy waral. ndaxte rek yow boo calculé loolu lépp, yow ku la ko bëggoon a liggéey loo ci bis nga bëgg koo liggéey du mën a nekk, waaye dina am ci ñoo xam dina jafe ci ñoom, yombut ci ñoom. te mbiru kurus dafa wuute ak mbiru saafara, ndax saafara ci misaal su ma ko bëggoon a misaal mu leer, maanaam am ndox la, kurus diwlin. tey soo sotti woon liitaru diwlin ci suuf, sotti liitaru ndox ci suuf, su naaj wi tàngee diwlin nga day gën a feeñ, saafara sa day gën a dem. maanaam kurus lu mu gën di dem muy gën di am résultat.